ndax da ngay nan ba dig rek geej rek ngay buusu dal di xam ni wex na xat sen mam nan ba ko def lan nan ba dig rek def la wax
kon mbokk yi bi ci dess moy way khadaa lil miskeen mo ci mujj moy juromel bo day am yermane wayef ci borom bubu yi gatt yi miskeen boko waxe rek yaakaar na nga way borom bubu bu gatt wala ji malik radiyallahu anhu neena won ma mawsuf ah man day sama gannaaw bokku na ci li nga xamanteni bi tit na ko te bëgg ñu dindi may may moy sama borom bubu yu gatt moy ñi nga xamanteni bi seen bubu woyef nañ te seen pass pass deugul ñu dugg ci ci kër gi kon nak bu leen jël kenn ko xamanteni mbubum dafa rafet wala ay deureumam dafa bari ba ngeen tek leen ci kaw sama borom bubu yu gatt motax mam mansour buma san tejok borom bubu gatt di nga gis kilifa bu ñew ba bari moy na xaar waaw ba pare borom bubu gatt yu bari waaw ñu dina ma jëri ko xaliss ci bloqué dal ñu fekk ko ci sa lu ya pat ñu ngi solo tok ci xaar ba yak am tay jéggi ci ci yam ci man ñu do so ak ci ci ta ko ci man ci wax ak ñu do so ak ba dem ba bari ñu ci ko ci may wax ak yow ci sa tuma la yalla ñu bind ko fa bo ma waxe ku mu tollu ci yalla jangale yaay kon bokk yi lolou motax ba maulana cheikh hajj malik radiyallahu anhu gannaaw bu mu waxe beytu yoyu dafa continuer ci téré ba di leralat lolou ñu wax ci beyti muy waxi netti wat waxi benen borom xam xam waye benen nit yaa yen ngeen xam ko bu baax ñu koy tuddé al imam al junayd mam junayd mam alhaj malik neena bind ko ci kifayatul raghibin koy bind bari na ñu mu yaq ñi seeni pexé la yastahiqu ar rajulu an yakuna shaykhan hatta ya'khudha haddan min kulli ilmin shar'i وأن يتورع عن جميع المحارم وأن يزهد في الدنيا وأن لا يشرع في مداواة غيره إلا بعد فراغه من مداواة نفسه وأن يكون على القدم المحمدي والمريدين على قدم السلف الصالح وإياكم متابعة من لم يكن على هذه الأوصاف فإنه من جنود الشيطان alhaji malik neena kenn yayowul di wote kiri gor gu taxaw ni man serigne la neena imam junayd neena kenn yayowul lolou ludul ko xamni mang na xam xamu sharia bu mat seuk moy bu jekk xam xamu sharia dafa bari ay ulum sharia waye neena bu ko defee xam xam yamu umbu yep ben bu ca ne boko man la jexalit nga sori ca mang ca lu bare tek ca nak don ko sam ci yi nga xam ni mom la yalla arama def lu la neex ni lolou dañ mako daganalal ci yenen anam te daganalul won yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yi ci xaar la lu yalla may yonnati may bu kenn bismillah kon ne ñu yamale ko fofu bu ko defé waaw kon fa tabarakallah kon rek ñu yamale ko fofu ci digalul serigne bi ba ëlëk inshallah taala ñu agalé ko di ñaan yalla subhanahu wa taala yalla defal ak degg ak top yalla yalla fayal maulana cheikh hajj malik radiyallahu anhu te deug du moñu mom lañu jël ni bu fekke ni nit ku nek waxna lo xamanteni bi lu yaatu la li ma waxon legi nit tungul ni du tew ñuy natal da bëgg wax ni bu fekke ni lolu paré na kenn ku ci nek war nga am sa namoudaj man bi may jéxal dama ni won exemple bi nga xamanteni bi mom lay jël moy maulana cheikh hajj malik radiyallahu anhu ci njit lu ko mat te dangit waxuma ni dama ko jël li de
waye inshallah taala bu suba dinañ wax jël ci fu mu tek ak kan moy ki nga xamanteni boko tan wax ay jikko ñu xol jikko yoyu ndax deppo nak ak yi ñu wax wala dé fa tabarak nit ñi nga xamni ñoo dund ak mom hada billahi tawfiq wal hadi bi manhi ila sawa'i tariq assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nakallahu khair bokki yeen ñep sidou bakkar moula abd aziz ne ñi ngi nuyu kilifa yi fi tok yeb ne borom kër ga nga ni di dom ci sunu way jor wi di alhaj mbay saxo alhaj habib saxo mi nga nak dom goor gi alhaj ibrahim saxo mi nga nak ibrahim saxo ak kilifa ibi tok yeb ak abd alaziz si bu sunu mak sid ahmed si mi ngi ni tok mom itam mom mepp ñom dal ak ibi tok yeb ñi ngi len di nuyu ci sen tuturu serigne babakar monsieur le maire cheikh gay bo derkle ca dakar momit ñewna Chérif Touratit, mi ngi ni top Ibou Bakar ne ñi ngi leen di nuyu ñom ñep ci turu Seydou Bakar Khalifa bi di len ziyara bu baax di nuyu dal ñi fi top ñep bayyi wu kenn subhanak mu ñew rek mom inshallah papa Youssoufa Diop agale ko bañu xam ci dundu l'islam ki dundu l'islam ak ki nga xamni dundul l'islam ne ta mom mi kat buñ ko deglo ci xam xam bañ ko deglo ci mom mi rek moy wax alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanu bo degge jamal nga seg jël la ci gëna rafet sittu nak lo xamni dañu la qala allah qala rasulullah ne loli warna doy kune ku ci am ak laaj nga bind ko bokay nde duñ la tontu nak la nga laaj ci saasi waye daal dañu fexé ba bind ko jox la ay téré yo mëna delu ba am lu dal sa xel dikoy waral ne dafa am rek benn bis ci liberté 5 benn way bu ñew bi la fekkul ñom bay la bi wacc soxna japp nak ñu wacc ko ñu netali ko ba pare nangul dal mom mu dal jup dal yalla tobele ko mom nak ci liberté 5 fekk gor ga nga ba ko am lo bay la ji kebe ak tidian ak cheikh ndjay gor gi di nekk waye di dal di poser question ba ñu ni tek ñu dal di dem ba ci ak mani papp ñu de ci babka dama ngi indi téré dama ñu nekk ci jamono bo xam ni bi do waxe sa xalaat gor gi indi ñeen ci téré jox ben bay allah ji ba di jaan kenn ku ne dal ñu jox la ben téré ñu ni ko papa la jëm bi bu sangam waji waxal dina wax ñu ni waji lu wax ko ma daj bu téré daj ñu ni ko loolu ñu la wax na du ñun ñoo la ko xaj dengal ñi nga xam ni kenn ku dina bokk ak sa borom ko deug ñi nga marok ñi nga algérie ñi nga benen yow nak yaay xam nak ñoo ñe ñep kala ci doy nak nga téy waye dal xagn lañ la jox ñoñu ñom xagn lañ la jox neena bu suba bu ñewé inshallah dana ko mat la madame téré yi mag ñi lay wax di gañ ak koy nepp léegi
jox ay joxañ ñuy dem ci yenn téere yoo xam ne dañ ko jëlee ci Boukhari nit yooyu sax am na ñu koy traduire muslima ak saxi xayma ak mis wala kutubu tasawu kutubu alsharia yi ci gën a wér ñoom tam dinañ ci jox ay joxañ ñu jëg gëstu lu am solo loolu yëpp na tugu ci daara yi parce que am na ci ay arabo fon am na ay fon ne yooyu yëpp insha allahu dinañ ci taxaw sëriñ bi bëggee ñu doxale ko noonu yàlla daal ku fa bëgg a dem di tënkoo ci alquran na nga yëg ni sa nga yegg ko wóorul yaa ngi dem rek waaye ko wóorul tabarakallah moo taxoon sëriñ bi wax ni nag ñu bokk ci lu ñu gën jiital ci li mbir maanaam waxtaane ko mooy nee na mooy jàmm mu ko fàtte ci njalbeen loolu la jëkk la wax ci jàmm jàmm yoo xamante ni bii ren bañ nañ ko ba mooy temu gam jàmm mooy temu gam loolu ñëpp bàyyi ko xel ci seen i jëf leen nee na ñëpp a ngi wax jàmm waaye kenn jëfewu ko jàkkoon déggoon naa nag bis ci sama bàyyi mu ni maam Youssou Ba Diop da daan wax ni jàmm kat ab jàll la jàmm ab jàll la boo xam ni yàlla ko fi teg mu ne nee ñu jàkkaarloo jal xam nga jal waaye nee na jal booba lu mu neex neex lu ko ñëpp bëgg-bëgg ku jàmmoowul boppoo ci yàlla na yàlla may ak jàmmoo moo yi mën a tax a mën a jëm ci jal boobu kon bu suba rek insha allahu taala nee nañu jàng fatiha salatul fatiha nee na yàlla na yàlla may ñu yeewu ak jàmm teguwaat nag ci sharia nee na sharia nag mu ngi bëgg a tumuranke ci Sénégal mais dafay déglu benn bis ñu ni sëy yi nga xam ni ci jàkka yi lañ koy takke mënatula wér nee na ko ko doon wax ak heure baag yëpp nit ki bopp nit ki boppam moom ñu koy fàttali ñu ni sëy yi ñuy fas ci jàkka yi wér nee na fas ak jàkka yi nee nañu wéru tribunal la ñuy fasee wala maire yi mu door a wéy nee nañu jàng ñaan fatiha salatul fatiha ñu ngi ñaan wax leen amin fatiha salatul fatiha allahumma amin ma seet seet ban numéro laa koy wooye munu ma ko wax bu ko bëgg ko wax moom ñaata at la am te wóor numéro passé na 70 ans pour pouvoir mu bëgg a def ci télé bi wax leneen ma ne ko yow yaa war a njëkk bëgg a déplacé yow yaa war a gën a njëkk a dégaat sa bopp avant ngay def ak déglu loolu laa ko bëgg a wax ne ko ma xam waaye maa ngi koy def maa ngi koy wax. Amin ya rabbal alamin. ينال رداء عن كل عبد واحد على قدم البر وان تعمدي جرى يرنا بجاه محمد اذا بم يرمى بو